te it mbooloom lislaam bu néew bi day ak meneen mbooloo lu mu bari mbooloom lislaam bu néew bii la yàlla gërëmal boppam wallahi alazim yàlla nee na wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan fala yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin képp ko jàpp leneen def ko sa diine bàyyi fi lislaam yàlla mu ni da nga perte du ñu la nangul ca jëf ja dara te da nga perte bu yowmal qiyaamate kon bokkum jullit li nga jàpp tamit dëgg di alquran ak sunna wallahi mooy li yàlla gërëmal boppam mooy li yonent bi alayhi salaatu wassalaam gërëmal boppam ak loo ci néew doole yenn saa yi mën ngaa dem ci dëkk ñu gëm ni alquran ak sunna dong lañu war a topp nekk fa ab lim bu tuuti yenn saa yi benn nit lay doon yenn saa yi ñaari nit yenn saa yi ñetti nit waaye wallahi lazim mooy dëgg jàpp leen mooy dëgg benn yoon rekk la borom bi gërëm muy alquran ak sunna muy alquran ak sunna borom bi tabaraka wa taala loolu la wax ci alquran yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la wax ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa toog ak saxaaba yi ba mu yàgg mu ne leen sama xeet wi day danañu tàqalikoo ay xeet yu bare xeet yépp nag sawara lañu tàbbi ba mu des wenn xeet saxaaba yi laaj ko ana wan xeet moo dul dugg sawara daf ni mooy xeet wi ma nekk ak samay saxaaba te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci alquran la nekkoon ci sunna la nekkoon nee na ci yoon wi ma nekk muy alquran ak sunna samay saxaaba yi nekk ci ñoom rek a dul dugg sawara ñoom rek a dugg aljanna wax na ko ci beneen xadis mu ni nit ñi day ñëpp danañu dugg jahannam ba mu des déet subhanallah dañu ni ñëpp danañu dugg aljanna ba mu des ku bañ dafa ni ñëpp danañu dugg aljanna ba mu des ku bañ saxaaba yi laaj ko ana kan moo bañ a dugg aljanna yow rasulullah mu ni leen képp ku ma topp day mooy ki nangu te dana dugg aljanna ku ma mooy nag mooy ka bañ ka ma mooy ka bañ te ki mooy rasulullah mooy ki fi wàcc alquran wàcc fi sunnaam toppi leneen wala keneen wala ñeneen ñu toppul yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam benn bésit yonente bi alayhi salaatu wasalaam toog nag saxaaba yi ba mu yàgg mu daal di rëdd aw rëdd wu jub xocc ba noppi daal di rëdd ay yeneen rëdd yu ndondowaan ca kaw rëdd wu mag wu jub wa saxaaba yi laaj ko ni ko lii lum doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu yàlla ko wax mu ñu leen yoon wii ma rëdd muy wu jub xocc wi mooy yoonu alquran ak sunna mooy yoon bi yàlla gërëm muy siraat al mustaqim na ngeen ko topp fattabicuuhu na ngeen ko topp wala tattabicu subula nee na bu leen topp yoon yi nga xam ne nag ñoo ci rax yoon yi ci rax nii bu leen ko topp du dëgg kon alquran ak sunna aw yoon la lenn saa yi nit taxaw fële naan man alquran ak sunna laay dund te fekk déedéet dundul alquran ak sunna ma ngay dund leneen lu kenn xamul keneen taxaw fee ni man alquran ak sunna laay dund fekk dund ko leneen lay dund jël na ay mbir rax ko ci sos ci lu bare bari lu yonent bi xamul yàlla jàngaliwu ko mu ne sunna lay dund yàlla mu ne wala tattabiu subula bu leen topp ñall yi aw ñall lañ koy tuddee ñall boo demoon ci àll bi am na yoon wu mag wu fas yeeg charrette yi di jaar yoon wu mag am na ay ñall ci biir ñall yi nag mooy fi jur gi di jaar saawo yi ay yoon yu sew lay doon ci biir àll bi loolu mooy ñall foofa kenn du fa jaar waaye yoon wu mag wi la ñu jaar yoon wu mag wi nag mooy siraatal mustaqim ñall gi nag pour jur yi la xar yeeg nag yi mooy ñi nga xam ni topp ñu alquran ak sunna dégg nga ko noonu la mbir yi tëddee kon yal na nu yàlla borom bi saxal ci dëgg saxal ñu ci yoon wa mu gërëmal boppam